Politik, politik. Nyata gal si gej di nyor dik. Senegal sunyu gal piche. Oh, piche politik. Yo, sama xel dala tul yaakar di amatul benno ba won bokatul o fagnin fagn fagnatul deretu xol yi rek kay wajaja o jaw hoy kere fem fagna ngor o hay ko koy fagnu ngor ps rewmi pds paste nyaata parti politik ñoy xirela tan mbej pesat nañu meytu var ñu delu wat delu demb ci yi kaddu yi wat daanu wat ci wax waxet ci ñun xat lay wexat politik lamb jekku dor la dor dorate do gis loxo ño raw lambi golo gëna graw systemu tiki taka barsa passante do sip decisif ño ngi sakan zero yeur mande ci askan wi jeppet lay tak ma xala do deg machallah ño ko def fi ku fi jog ño la tingom zero départ arrivé ci ay milliards askan wi soxla ño nga ci kaw di yey seni singom fi sama xel dalatul yaakar ji amatul fuñu jëm ak bëggu nguru bla ñuy deg rek téré touru fi la geewu gamu kayma nakhla ana la tong besu election boy wote di jël ci sen dalal ton ma dribble la moy sen first name nex discours ne lem ne xalé la poste pour 10 carte de vote égal 10000 carte électeur tan sa avenir rew le du franc 1000 sinon lu muy eumbu wosin ay sall franc timis ëlëk dem nañu bay ñu ci tistis ëlëk rek ñu dem faté sen discours bay ñu ci tistis. Le courage de dire la vérité aux Sénégalais. De qui est vrai. Sen tchoune, sen nyak ben, ak sen nyak patriotisme, ak dengue qui est dite sur sen gouvernance, mo andi problème du Sénégal. Mo fait tay. Et les Sénégalais vont souffrir tay. Parce que vous êtes incompétents. Say bu mo lay deg yaakar na radicat, limay sakku buñ la denté rew mo muy yow di kenen. Yalla var buñu delu wat. Buñu delu wat. Bes buñu yalla tégué ci bop rew mi, man de ñakuma ay conseiller yu baax. Ñakuma ay mag ñu xam état xam Sénégal xam ni bëgg bëgg askan wi té dara taxul leen jox loolu servir sen askan ak sen réew o fagnin fagn fagnatul intérêt personnel galère d'un peuple lay sen système té lepp lendem ne triste waral bandi satchu amatu ñu sentiment lepp lu ñu jéppu mu doon pertement gouvernement zéro rendement rendre ce qui appartient à César rew warul tul ñaxtu lek bu doy sen kom kom gën taxaté sé doni ak koy rewum ke pou kess daw ne mess ciow li dess sen dom do gis ci souf do sen domu paté sen rek kay ram tangé ramé ramé ral bol dugu gal dem wala dess ko li yépp andu bokku toy dolu askan bi yep lañu bombu lepp boy rokas nokas geej bu amul bankas mo ngi melni nga nek ci geewu politique lu mu yag yag yaay don dawal ci dig ñankatang bi yaay sacrifice bi fi sama xel dalatul yaakar gi amatul fuñu jëm ak bëgg nguru bala ñuy gëm rek fi dérét touru li alerte la dundu fay def fay li alerte la elle est le missionnaire.